asalaamualeykum mbokk jullit yi ak dëkkandoo yi may seetaan man la seen mbokk seen frère seen rak moo dellusiwaat fii ci Tektal TV di leen defal seen émission bi ñuy wax xam-xamle waaw tey nag moom maa ngi ziar ñëpp di nuyu vraiment samay mbokk samay xarit samay am di jàmm ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yittewoo émission bi di koy déglu waaw daanaka ne weer wu ne mu ñëw ci benn yoon wala ñaari yoon tey nag xam-xamle dafa ñëwoon ci benn thème boo xam ne daal ci laa bëggoon waxtaan ak sama am di jàmm yi ak ñi nga xam ne ñoo yittewoo di ñu déglu ñuy sottante ay xalaat ku ne di am say point de vue di ko wax ci lépp ci cadre defar rekk ak bëgg ñëpp gindiku te jëfe li ci rafet li nga xam ne nag moom naka sadul noonu la ñu daal di xam ne njuumte ki koy wax la rekk ñu bàyyi loolu waaye moom ku ne am na lu la yàlla may muy sa xalaat ngay seetlu di ko wax donc loolu daal ci lañ jóg di waxtaan ak yéen fas yéene leen am benn thème boo xam ne nag moom daf ñu yitteel tey daal maanaam mooy mbokk bi nga xam ne dafa ne ci fameem war di dund ak ñoom nga xam ne dafa am cër ci ñoom ñoom cër ci moom muy doomu aadama bi ak fameem nan lay def nan la war a nekkee muy wàllu tukki ak gàddaay ndaxte tukki ak gàddaay ci laa bëgg a wax taan ak yéen bari na nit ñoo xam ne ñu ngi jóg di tukki am na ñoo xam ne nag tukkiwuñ dañoo gàddaay ndaxte kiy tukki moom dafa am lu ko yitteel moom mébétam am xalaatam rafet njort ci ne dina dem waaye lu mu yàgg-yàgg dafay ñëw kooku noonu point de vue ba ko yóbbu boo ko xoolee 90% rek jàmm rek ak ngor ak jom moo ko yóbbu am na lu mu gis que ne mënatu ko amee fii walla manqué na ko fii walla du fii la ko njorte ne dina fi nekkee mu ne naa ko dem gëstu ci ko feneen seeti ko feneen donc conscience am dafa ne ci dem ci jàmm dikk ci jàmm ay mbokkam dalay wax ak ñoom tàggoonteeg ñoom saafoonteeg ñoom yéene leen dem ak dikk te buy dikk it mu wuteeg dem ba maanaam mu bari njariñ lam ca doon jot lépp suñu boroom jox ko kooku neex na xalaatal ay mbiram te fu mu ne foog naa ne occasion bu mu am rek dina yëglu ak i mbokkam di leen wax ne man kat fii ma ne ci mbir yi laa toll lii ma fi indi bi ma yegsee fekk naa fi lii maa ngi waslu sama àq ci diggante ak ñu ma fi ne na ngeen ma ñaanal sama xel mu ngi ci yéen mu doon yitte boo xam ne fu mu ci ne du jóg ci xelu nit ñi ku ne di ko xalaat ndax day tàggante ak ñoom tàggante bu rafet jóg wuti ay mbokkam di rafet njot ko ne moom de ni mu saafante ak ñun ba tax muy dem rafet nañ jot ne yàlla dina ko yombalal lépp ba mu del suñuy loxo mu doon cant xéewal yu ci ñëw ñun ñëpp ñu bokk ko xam-xam bu ci ñëwee ñun ñëpp ñu bokk kooku nag dafa am lu mu wuutee ki nga xam ne dafa gàddaay ndax kiy gàddaay moom boo koy xool li koy yóbbu lu ko ëpp naqar moom dina ko def maanaam nekk naa ci benn gox na ma fa nekk ak ñoom neexatuma walla samay biiru mbokk gis naa ni ñuy dundeek man neexatuma walla am na lu ma ñàkk loo xam ne daal jikko yi mënuma ko gisee fii naa wane gannaaw dem kooku daanaka buy dem tàggoo sax du ko def doomu aadama de moom day jóg dem conscience am dina ko yóbbu mais boo ko xoolee nag am na côté boo xam ne inconscience daf ci xaw a ne daal ndaxte aw mer la yóbbaale ak maanaam bu may ñëw dinaa mën a fajee nii bañ xam ne maay kii waaye ko te loolu noonu rafetul nag ci nit ak i mbokkam parce que situation booy dund rek ba mu jaral la ngay gàddaay am na ñoo xam ne dund nañ situation boobu mais terewul toog nañ ci seen biiru mbokk
ba suñu borom indi solution ñu saafara mbir moomu. waaye xam nga bàyyi say mbokk fii am fi ndey am fi baay am fi ay mag am fi ay rak say jabar ne fi wala say jabari frère nga xam ne askan bi nga baaxoo suñu borom indi na ko feeñal ko ci yow te nit sàkkul askanama yàlla moo jël feeñal la ci benn famille boole la ak ñoom du la tàggu xoolu ci sa point de vue moom la soob mu boole la ak ñooñu nag mënoo leen a démystifier mën nga leen a gàddaay won leen gannaaw waaye terewut ne ñooñu la yàlla booleel ndax nit ki fu muy dem ba fa ndeyam ba fa baayam ba wane gannaaw di dem jóge ci wàllu woo xam ne demut ci tukki moom ci gàddaay la dem kooku am na ci loo xam ne tàggatoo ba ca war sax daawuñ ko ca def ndax bu njëkk ba ñañ doon wax ñuy gàddaay dañ daan gàddaay ci wàllu diine te boo ko xoolee gis nga sabab ba la cay ne fa ñu ne mënuñ faa jaamoo yàlla wala la fa ne ëpp na ci naqar ñu ne nañ gàddaay dem isabililaay ñoom yàlla la ñuy topp waaye gàddaay léegi yi nga xam ne sabab bi yépp maanaam mbirum àdduna la waaw ni ma fi nekkee gis naa niñ ma jàppee wala ñii daal il faut moon leen gannaaw daal di dem ci sa coobare sa bakkan boo xam ne yow sa yoon newatul ci ñu ngi fi bàyyi waaye ñooñu nga fi bàyyi it pourtant amal nga leen aw tiis ndaxte mbokk kenn mënu ko effacer da ngay ñëw dem mais mu neex muy naqari ñoom dinañ la xalaat am na ci ñoo xam ne dañuy dem demin boo xam ne soo ko xoolee dinañ fi bàyyi seeni mbokk ñu ngi ñenn ñaa ngi siiw est-ce que kooku mu ngi dundati est-ce que kooku mu ngi ci jàmm te yow loolu lépp mën nga koo xam ba noppi tu t'en fous de yow danga naan man dem naa rek ñoom nañuy topp sama biir mais man moom topp ma leen dara xam nga yow faale woo waajur la woon gannaaw wala bàyyi bu la woon gannaaw wala dara yow daal sa objectif sa bopp rek nga ci sóor xalaatoo ci kenn nga dem ànd ak sa xel ña nga fa ba sax mën nga leen ëpp savoir fuuf waaye ñoom ndeysaan mbokk gi ak famille bi ngeen bokk tax na foo ne ci àdduna ñu ngi mébét gisaat la yow nga toog fa nga toog ak sa sago bàyyi leen ñoom ak seen tiis est-ce que tiis boobu noonu nit war na koy teg ay mbokkam nit foog naa ne bu fekkoon ci cadre tukki la kooku jógee di tukki fenn soreetu ndax nit ñi ñu ngi ne ba Indonésie rawatina moyens yi am di wax ak seen mbokk yi lu ñu yendu tey bu ëllëgee dañ koy daal di gisaat dund ko ak ñu ko war a seexal waxtaan wu ñu war a am tey jii waxtaan ak ni Europe sax foog naa wala ki ne ci partout dans l'espace du monde moo gën a yomb sax ki nga toogal waaye yow nga gàddaay yow sa yoon newut ci loolu yow dee taxu lay mën a ñëw amul tiis wu saw askan di nekkee ba nga ne yow mi tiis bii ni war naa ko mën a partager ak ñoom di yëglu ak ñoom ngay dund goo xam ne daal kenn xamul dund lu mu doon ñoom ne ci suusi rek si la yàlla xëyoon jël ñoom xamuñ ban suuf nga tëdd xamuñ ci loo ne yow moom daal mën nga leen a muñ rek nattu boobu ak tiis boobu foog naa nit ku baax war nay delloo si xelam ba nga xam ne lu baree bari bu ko bëggee def dina ne ah man kat wax dëgg yàlla lii war naa xool ndax nu muy dem ci samay mbokk ndax yow waxuma la say mbokki bopp waaye koñ ba nga dëkk sax booy demu jàmm lu mu metti dañ naan ah jàmm di la fi jóge dem waaye booy dem boo xam ne mer a tax rek lu mu bon xamel gañ la xamoon dina tax ñu am lu leen ca metti xam nga am na ci ñoo xam ne sabab boobu dina leen yóbbu ci mbir mi nga fi gis muy wàllu mbiru gaal gi ñaar xam nga dina ci ne dina am ñoo xam ne gàddaay moo leen di yóbbu waaye dina am ñoo xam ne pas-pasu tukki moo leen yóbbu woon xëy na moyens yi ak yaakaar ji moo tax te ñooñu àla kuli alin ba tey boo koy xool sax bokkuñu woon àtte ak ñi nga xam ne gàddaay moo leen tax yóbbu ndaxte booy gàddaay rek aw naqar moo gën a tax kon loolu war na doon loo xam ne nit ki ci lu mën a ne rek war nay bàyyi xel ne yàlla mi ma booleeg sama askan war naa mën a jàppanteeg ñoom su ma jàppanteeg ñoom ci lu ma ne lu mën a métti amul lu ñu mënta waxtaane ci àdduna kenn warta réer say mbokk nit ñi gis naa ne loolu bari na ci askan yi askan woo xool benn ñaar am na ci koo xam ne réer na leen wala nee na ci àll bi ay mbokkam di toog di xalaat yow fàttali nga sa rakk yi nga xam ne amoon nañ cofeel ci yow di la
nemmiku seen xel di xalaat ci yow nga jël passé boobu yëpp c'est toute une passé boo xam ne yow da nga ko bëgg a effacer yow daal séqatoog ñoom lenn fàtte nga nangami at yi nga bokkoon ak ñoom baay bi ngeen bokk ndey yi ngeen bokk lépp nga bokk mu féete gannaaw nga ngir lan nga takk sa jë rek wutali foo xam ne xamoo ko moo ne boo fa demee de di nga fa maslaa koo mës sa xam di nga fa wax ak koo mës sa xam te ñooñu kat mën nga faa fekk loo xam ne lu metti met danga ne ah maa leen fekk si kon naa ko muñ kon nit ki li mu nar a muñ ci àll bi war na ko mën a muñee ci askanam ci famille ci ay xeetam bu jaaxlee ndax liñ naan mbamb du weesu weer problème bu fi doomu aadama de ba ne mën de bu doon man ma def nangam yàlla mën na kooku am patience dina dem ba problème bu jàllee mu delluwaat ci dundam nekkin bu rafet ak ña fa def faate daal di ñëw ba noppi nag ay xel yu rafet daal di ko ciy fekk si ba des fois sax nit ki dina àgg situation dañ ne ah moo ne traversé woon na fi ay période difficile mais terewul mu ànd ak ngorom ak fullaam ak faydaam ba la mu waroon a def lépp mu def ko kon daal loolu dafa doon loo xam ne nit ñi nañu bàyyi xel xam ne fii àdduna la ndaxte nit ki am na ay at yoo xam ne boo ko xasee dund ba wees ko li ci des boo ko xamee boo ko xamul rafetal rek nga ci war a def mais nit ñi dañu am war lu leen war seen digg ak seen mbokk yi du mbiru xaalis du mbiru dara mais waxtaan wi nga la say mbokk di waxtaanal yow boo xëyoon privé leen ko sax xam nga ne loolu yàlla bëggul lool ndaxte danga am rakk am na sujet yoo xam ne yaa ak sa rakk ko mën a waxtaane danga am baay am na sujet yoo xam ne yow ak say baay yooyu yéen a ko mën a waxtaane ah am nga ay sœur am nga ay jigéen toute une société loolu lépp nga bëgg ko jël daal di koy takk ba mu jekk rek nga sànni ko ci àll bi rek ne amul lenn man lu ma liyee ak ñi naa dem kon dafa mel ni sax yow weddi nga sax yàlla mi leen boole woon pas-pas ndax mbokk kenn waru ko jël teqali ko dagg ko jël lépp nga sànni ci àll bi loolu dafa doon mbir moo xam ne daal ku ne war na koo xam waaw kon nag doomu aadama bi war na xalaat boppam te xalaat ay mbokki boppam te buy génn fii na doon pas-pasu tukki boog nga xam ne yéene ji dina fa ne fenn dootul sori ci yow mébét moom mooy naa dund ba del si ba bokk ak yéen sama teraanga ji sama xam-xam bi ak yéen mënta ñàkk xam nga ñuy waxtaan di bokk jàmm fu ma ne keneen ne ndaxte ñi bëgg a feeñ ñu ngi feeñ waaye ñi bëggut a feeñ mënuñoo feeñ am naa sama benn mbokk boo xam ne dafa am mbokk mu ko réer mu ngi koy wax naan nañ leen seeti diw mu ne man diw mënuma koo seet ndax koo xam ne moo ma gën a muus fu mu ne bakkanam la fa nekkee te booy seet da ngay seet yow koo gën a muus ah ki tukki réer kooku mën nañ xam ne dafa tukki réer nit di ko wër waaye ki nga xam ne tukkiwul dafa gàddaay dem yoonam kooku dafa nëbbu ji te nëbbu nag jarta sori nit ki mën nekkal fu kenn xamul rek mën nga nëbbu sax ci biir réew mi te bañ a sori ëllëg boo làqoo sax wala leneen lu xew sax ñu ne ah kii kat dëkk sàngam dégg naa fa la dëkkoon waaye génn ay océan ay continent dem sa yoon bàyyi sa askan ñëpp ne ci jaaxle bu fi sa ndey jógee doo ko xam bu fi sa baay jógee doo ko xam ah loolu lépp nit ki bu capable di ko def vraiment doon na koo xam ne dina jaaxal ay mbokkam ndax bëtu njureel ci ay waajur ni mu toll nga xëy effacé loolu lépp foog naa ne kenn ku ne war nay moytu loolu te ñuy sensibiliser ci askan yi di nga ci gis ñoo xam ne seen idéologie dafay xaw a dem ci côté yooyu nit ñi di ci waxtaan ak ñoom loolu moo war vraiment ñuy indi firnde yu ni mel di yaakaar ne rek lii mën na am ku ko nar xëy na bu déggee li ñuy wax muy néew muy bari mën na delloo ci sagoom maa ay mbokkam buñ ko gisee ci ku ko nar a def ñu mën a fas yéene waxtaan ak moom ngir rafetal jikkoom ak xalaatam ba yenn mbir yi mu bañ ca àgg loolu dafa doonoon loo xam ne daal muy néew muy bari dañ ko indi woon pour kenn ku ci ne bàyyi ci sa xel te ñu topp jàmm ak salaam te yàlla bañ ñoo xiir ci lu ko neexul vraiment ku ne gindiku rek moom moo tax ñu di ko wax waaye daal mbir yi daal foog naa ne rek li muy wax rek mooy tukki bokkut ak gàddaay kii tukki daal sabab ba mooy dem te ñëw te indi jàmm kii gàddaay nag sabab ba lu ci ëpp maanaam bu ma demee kat fas yéene tumaa ñëw ndax lii ma fi naqar ni yëpp na
ña ko daan def nag bu njëkk ba di saaba ya ñoom gis nga leen lislaam lañ doon dettel ñu ne fii mënuñu ko fa defee waaye bañ demee foo xam ne dañoo doon une popularité jaamu fa yàlla ba mu yàlla joxal leen ndam dellusiwaat nañ fa waaye tukki gàddaayu léegi nag bokkut ak loolu dara nit ñi mbiru àdduna rek la ñuy topp wala ne ci famille nii li ma fa nekkee neexuma dem mais lu la neexu rek ca dëkk ba nga dëkk ak askan wa soo ko waxtaanee mën nga faa ne ba suñu borom indi saafara ko fu ci waay ne te toogaay ba nga fa toog nga xalaat ne fii man dama gàdde samay mbokki bopp xamal ne say mbokki bopp ñëpp solo lépp nga jéem a delloo sa xel te ci saw askan suuf see la yàlla wàcce woon ña ngi ko bokkal loolu lépp nit war na koy xalaat waaw ndax gis nga président yi ak yeneen nit sax ku ci dem ba yor dara sax sa ville natale da ngay bëgg mu daal di wuuteeg yeneen ville kon fa la yàlla wàcce sàmmal loolu nga jéem a dolli ngor ak sutura ba dara bu mu fa ñaaw te nga téye saw askan waaw loolu rek lañ amoon di ko xalaat di leen ko wax indi leen ko lu ci rafet suñ borom la waaye lu ci dëng rek ñun ñoo matul te kenn ku ci ne daal jàppee mbir mi ne defar ak yeewante rek moo tax ñu koy wax yàlla nañu yàlla may jàmm te dolli ñu sutura seen mbokk ñu koy wax Malick Ndiaye moo leen indiloon thème boobu rek di joxtaane ak yéen jërëjëf ba benn